maanaam maa ngi doo gëm ne Macky Sall maanaam mooy Macron Macron mooy Macky maanaam Macky bi ngay xale passé bi jàppee fii duma ko duma yu métti ba nga xam ne nguuram gi maanaam 5 mois moo ci des yéen a ngi fàttaliku ba mu woowee paa yooyu ñu tase ñi nga xam ne ñoom la tasaloon jam ñaa ji paa yi géwélam yooyu yenn paa yooyu ñu nekk di ko tàgg ak yooyu ba Macky Sall waxoon ne man doyal naa sëkk ci Sénégal yàkkamte naa libéré leen nga xam ne boobu mu wax ko ñàkk ko wax yëpp dañ ko fiy jëlee léegi wax jooju nag moom la Macron waxaat ni maanaam armée bi xam na ne maanaam gars yi taxaw nañ fi pour jëlee leen fi mais bëgg naa wan ne yeneen réew yi ne leen Sénégal jëlee woon ma fa waaye maa fa jëlee sama bopp maanaam la Macky Sall waxoon ne damaa doyal sëkk maa leen gën a bëgg a dem fekk moom boo xaroon xol bi toog rek moo ci nekk ak faluwaat daal maanaam moo nekk ci xol bi maanaam loolu moo daal Macron instant bi maanaam Macron maanaam bu sañoon bu amul lu ko gënal maanaam armée bi day continuer di des Sénégal waaye xam na ne nga Macky Sall goney Pastef yoo ko duma woon waaye kii Macky Pastef ñoo ko jàpp duma ko duma yu metti léegi nag xam na ne moom tamit bu deful nii ab demoon dina ñaaw parce que xam na ne day dem force moo tax muy wër lu mu teg si yeneen loxo yi naan leen maanaam lii lu ma waxtaane woon bu yàgg la ak njiitu africain yi pour ñi nga xam ne ñooy armée ñu ñibbisi maanaam dellu France maanaam Sonko nag wax na ko lu am solo mu ne ko lii ma bëgg a def yow yaa ma ko def loo waaw lii du yaa ñu ko defal ñun ñoo koy defal suñu bopp par la force